على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. شهر به أغلق باب للإيام. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية. bis bi daal niñ ko dunde bis la boo xamante ne bii bisu tiis la ak bisu naqar boo xam ne Touba gépp ko bokk. bala maa ñëw ci bis bi sax damay wax ñii nga xamante ne bi suñu borom dogal na ñooy jàmbaar yi nga xam doon liggéey Touba ca kanam ba mbir mi dalee ci seen jaare ci loo xamante ñoo ko mébéta liggéeyal Serigne Touba dama leen ci masawu di ci masawu Sénégal gépp waaye di ci masawu itam mboolem sexaw gi ak ñi nga xamante ne bi ñoom la mbir mi dal seen kaw ndax lii du seen yéene donte ne mal programme am na ci liggéey bi nag waaye lii du seen yéene ndax su fekkonte ne dañ doon def lu ñu romb mu noppi suñu borom mën na caa dogale nii waaye bakkan bi nga xam daa war a dem moom munta romb luulul bis bi nga xamante ne ci la suñu borom ci la yem moom ci la yem muy mbir mu tiis nag ndax su fekkente ne kàmb yu mel ni dafay am guddi na nga xam ba nit mënu cee dugg ab xele daanu ci nga taxaw di ko séen tey njabootam muy sa njaboot vraiment day metti te mënoo ci dara day metti ci la dëkkandoo yu jóg ñu jéem mënuñu ci lenn ñu woo sapeur mu yeex a ñëw ci lañ continuer ba dem ànd ak kee mu jéey ñu taal seen oto dem wooy sapeur bi ànd ak ñoom ñëw gis nga def nañ fi diir bi ñu fi def door a mën a gis xele bi lamb ko ba daj ko génne ko mais finalement génnaalewul bakkan waaye lii nag Touba ci kanam dañ def ñi ngi ko war a def waaye dinaa interpeller maire li mu war a def su fekkonte ne def na ko lii am nii tey mën na suñu borom mën na ko bañ a dogale nii dana ko jaare feneen ful fi waaye li mu war a def daal carrément def ko waaye na nga xam ne daal am nañ naqar am nañ tiis boo xamante ne bi suñu borom rek moo xam nu mu doxee woon waaw jërëjëf suñ Jili Bey kàddu gi am na solo comme ni nga ko waxee ñu ànd démb wala barki démb benn xele boo xamante ne bi moom tam sóobu woon na ci waaye suñu borom dafa dogal koo xamante ne kii ku mën ndox la mu ab mool la yem ca summee ko dugg ci biir daal di koy génne na bu fekkonte ne moom tam suñu borom yëmalewu ko ca moom tam day ñàkk bakkan waaye kooku moom suñu borom dogal na ñàkkul bakkanam waaye kii moom ñàkk na bakkanam sànq nii la chef de village mi ngi koy naqarlu di ko méttlu di woote sànq nii ndeysaan daa am fekk mu génn na moom moo naroon na ñëw waaye li ci gën a métti mooy sapeur bi mu dikkee def na kem kàttanam xele bi nag faatu na waaye gisuñu préfet sous préfet gisuñu maire gisuñu seen ndaw gisuñu kenn koo xamante ne kii war nañ fi dikk masaw njaboot gi loolu itam métti na lool waaw loolu daal moom mooy jërëjëf إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف الطف بنا يا لطيف يا عليم يا قدير. اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك.
وبنيته على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب. yu mujj rek lan lay taataan ba xam looy sànni askan wi. waaw kàddu gu mujj moom may sant ñi nga xamante ne bi ñooy njaboot yi ñu wax xale yi ñu moytu itam ndox yi bu dul ndox mi itam di mel ne ndox mu mën a doon ñu moytu fa parce que itam ndox moo xam ne da ngaa fekk mu taa xamoo kañ la taa itam dugg ca dafa wóorul kon nañ téye xale yi ñu gën a fàggandiku bu baax a baax beneen bi ci des mooy yéen waa Sekhawgui TV seen liggéey moom sëñ bi da cee bég nii ngeen koy doxee rek fi la yàlla na leen suñu borom gën a jëmale ca kanam daal ba fi ngeen ay bëgg a àgg yëpp ngeen àgg fa. waaw jërëjëf. mi ngi taw ndax mënu leen ci dara yéen ñi koy defal ne mënu leen ci dara yàllaa ko wàcce ndax suñu kër gi ak maa nga seebee ñu solu nun dong nun nag suñu njaboot ak suñu doom yi nun ñëpp ñu solu ci ak suñu borom kër wax dëgg noo ngi sant yàlla nag ndax yéen da ngeen di defar yàqu leen de da ngeen di defar ñoo ngi leen di sant nag ndax waa Touba ca kanam ñu mën dimbale nañu ko dimbale ngir yàlla gëm sëñ Touba lu ñu dimbale ngir yàlla ngeen dimbale leen ñu ko ngir yàlla ak gëm sëñ Touba waaw loolu la ñuy ñaan yàlla loolu la ñuy ñaan waaw aleykum wa rahmatullah ñu ñëw fii ci Baye Samb mi nga xam ne xele bi nga xam ne moo dugg ci canal bi ci kamb gi mel na ne mi ngi nekk sa buntu kër mel ni xele bi mu antoon yaa ko téye sax ba xele bi mu antatoon duggul ci biir ndox mi waaw ñu ci loon laaj yow maanaam mbir mi moom nan la dikkee noonu ak noo ko gisee. waaw maanaam bi nga xamee ni loolu am na xele bi ñu yuuxoo xele bi mu àndal bi mu yuuxoo ñii jigéen ñi génn yem ci ñu yuuxu am na ci sax gis nañ bopp bi doodo mii nee na gis na bopp bi sama doom la soxna si mag seen nee na kii ne loxo bi la gis mais kee nee na moom gis na bopp bi biñ dawee ñëwit gisuñu ko waaye nun mënoon dañoo taxaw rek am na nag ñaar ñu ñëwoon ñoo xam sax dañ doon nooru di ko jéem a génn dañ ko doon romb yàgg na fi ndax daf ni daanaka une heure de temps yu mat daf na ko fi sappo door a ñëw nii daal la amee mbir mi daal sëñ bi doy na waar lool kàmb yi gis nga ko lii kàmb la lii ngay gis nu jàkkaarloo nii kàmb la lee kàmb la dalee ca kanam kàmb la ba ca arrêt bay kàmb la te yëpp rempli ndox te ni gone yi ay dongaay fi ne di wër di yelwaa yooyu te xam nga gone dañoo ñu am ndox kii Faatu Mbuur la dëkk xam nga ko jógee Mbuur ñëw Labe Tuuba kéemaan la te Mbuur la jógee ñëw fii vacances mii Faatu xale bu jigéen bii Faatu dëkk fi sax Mbuur la jógee ñëw fii vacances nii daal la demee gis ngeen ko nii fii la amee nag ci sama buntu kër sama waa kër ngi nii taxaw ñëpp ñoo fa ñoo yuuxu ba nit ñi ñëw waaw ñoom ñoo yuuxu ba nit ñi ñëw muy soxna Faatu mii ak jaal mi ak xale yi yëpp ñoom dina leen fekk waaye mënuñu ci dara xoluk teen la xam nga ci buntu bi pax mi rek kii gis na loxo bi waaye mënuñu ci dara kii gis na bopp bi waaye mënuñu dara waaye nag def nañ liñ mën ndax yuuxu nañ mi ñëpp daje fi bu fi ñëw ñoo la fi indi lii daal moom lañ ci amal lu ñuy wax. waaw lii moom mi ngi fi doog a am wala mos na fee am loolu bëgg nañ ko am leer. waaw fii ci koñ bi ne moom wax dëgg yàlla noo ko fi door a gis noo koy dégg nag dëkk bi moom ndax am na ngiraaneen ngi am na fukki at ak benn moom it démb lañ ko sëppi ca ndox ma waaye fii moom suñ koñ noo ko fi door a gis fii pax yi amee lañ ko fi door a gis nag déeg bee yàgg na fa waaye mosu fee kenn mosu cee lakk waaw waaw. kon jërëjëf kàddu yi rafet na Baye xanaa ki nga xam ne mooy sa doom te place am daanaka mooy jàkkaarloo kii bi espace muy place ministre mel ni na xele bi bi ñu ko génnee sax ci place bi leen ko dugal moom mel ni na moom am na ci lu mu ci mën a tàbbal loo xam ne danañu ko mën a leeral. asalaamaaleykum waaw man ñun daal li ñu ciy wax mooy ñu dimbali ñu ci pax yi ndax pax yi daanaka man sama liggéey sax mën naa ne liggéeyatuma ndax pax yi man nañ sama yaay ak ñoom tànjaal fii la ñuy taxaw ñoom ñëpp rek xale bu fi romb xëy na li naan lu yàlla dogal ndax ñu ci garab gi la ñu fekk ñuy yuuxu la ñu ñëw bi ñu ñëwee ki fi njëkkoon dugg barki démb sama rakk bi ñoom Baye Naar ñoo ci nekk ak benn waay bu fi jaar xëy na ak ndimbal suñu borom ba xale bi génn mais kii nii moom def na suñu kenn lay kattan waaye nag ñun mënuñu ndox ñi mujjee ñëw tamit fekk nañ xale bi boobu tëmb na ba daa xanaa àgg na ci stade waaye kon ñoom sax mën nañ koo génne ndax mën nañ ndox waaye tamit lu yàlla doog ki mu ci dara waaye paxee daal sëñ bi nañu ci dimbali ñu buñ ko mënee ngacc ñu ngacc ko moom kii suulalaat ñu ko ba keroog ñu ko mën a liggéey ñu liggéey ko waaw ndax tamit fi mu nekk nii wax dëgg yàlla ñun moom fii lañuy taxaw da ngay wax ba bëri ndax xale yi fi nekk nii ñoom dañuy gis yoon yi mais dañuy xuus jàll da ngay wax ba sonn mais moom mënoo fexe ba duñ jaar ci biir ndox mi jàll waaw nañ ñu ci dimbali daal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa waaw métti na trop métti na waaye nag wax dëgg yàlla lu yàlla dogal kenn mënu ci dara waaw
waaw jërëjëf kaddu yi am na solo tiisu met asalaamaaleykum waaw Baye Fall ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax di rafetlu sa liggéey ak sa taxawaay ndax kenn ku nekk gis na sa taxawaay ci bis bi tey ni nga doxale ndax ni nga lijjanti seel nga teg ko avant sapeur di ñëw nga taxaw soobu ci biir te defoo ko tey dong ñu koy rafetlu bu baax a baax di ci am mbégte di la jox kàddu gi Sekhawgui TV moo fi ñëwoon di la jox micro gi nga sànni say kàddu. asalaamaaleykum yéen waa 7TV maa ngi leen di gërëm bu baax ci reportage bu rafet bi ngeen def ndax lii dara amu ko dara ëpp ko solo ndax àdduna jàppalante la ñun sëñ Tuubaa lañ fi nekkal ca ginnaaw lii doomu aadama la dañ ci war a sonn jaay ci suñu bakkan ndax sëñ bi loolu la santaane woon ku lottu ngeen dimbale ko waaw loolu lañ ci tax a dugg lii nag mën nañ ko avant lii ndax ñun ci ndox la ñuy liggéey waaw ñun géej lañ nekk waaw bu ndox mi leeroon sax maanaam balaa xale bee ñàkk bakkanam mën nañ koo sowee ndax keneen daan woon na fi ñun ñoo ko génnee kenn sappoor ñëwu fi dara ñëwu fi mbooloo mu tal ni sax dajewu fi ñu génne ko waaye fii dafa xaw ndox mi dafa xaw a lëndëm dañuy ñaan nag mbokk taalib yi nga xam ne ñoo ko fi def ñun même ñun bu ñu jëlee mën nañoo ànd ak ñoom def ay barrage ba xale yu ndaw yi duñ ci tàbbi ndax mag du ci tàbbi mais tout tànk yi lañ yërëm ñoom ñooy dox duñu xam fi ñuy jaar wala lii mën naa cee sanku nañu dimbale ngir yàlla ñu defar ko balaa màggal gee ñëw ndax jot na trop nag bakkan moom fu mu xës si rot moom wax dëgg yàlla maanaam taxaw fa jot na maa ngi leen di gërëm di leen sant. ma am lu may laaj rek bi ma gisee damaa gis seel bi nga jël ko di ci takk birig lan moo taxoon nga ciy takk birig waaw ndax bant la ndox kopp doole boo ko yooree ndox mi da koy génne waat ci biti boo ci taxawee même boo àggee ci biir boo wàccee fa la lay bàyyi génn bàyyi la fa doo ko fekk léegi boo takkee birig mu diis bu àggee day toog mën ngaa dem liggéey li ngay liggéey ci biir boo ñëw fekkaat ko fi mu taxawoon nga yëkki ndax man dama doon dugg ci regard yu sud yi di génne di seere ay boulon waaw jërëjëf loolu leer na waaye danoo gisaat bi nga duggee ba ci biir da ngaa dugg ba ci biir nga génnaat mu mel ni sa loxo dafa am loo dajal ci biir lan loola lan la waaw maanaam feer yi ci biir ñoo ma gaañ damaa dugg ci biir doon làmb far sama loxo dal ci feer dagg léegi mënutuma ko boole nag ak ndox mi parce que booba nee naa ndox mi dugg ci sama gémmiñ moo waral ma daw génn muy bax waaw muy bax ma génn waaw moo waral tamit sama force ñemeetuma ci biir ndax xam naa am na luy gaañu ci biir bu fekkoon ne dara luy gaañu néew ci biir moom du ma ragal waaye dama gaañu sama loxo moo dagg même fii dem feet bi moo ma jox jërëjëf Baye Fall ñu ngi rafetlu kaddu yi bu baax a baax ni ngi nuy jàppale ñun Sekhawgui TV kaddu yi am na solo ñu ngi lay ndokkeel di rafetlu sa taxawaay bu baax a baax jërëjëf Baye Fall yàlla na yàlla fay waaw allahumma borom daaru Sekhawgui TV jërëjëf barke maam Thiat